comme yalla dafa dogal dafa la né ci suwi et que yalla yok ta sax amin amin tan ak ay ay ci bare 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 ak ni mo wiyé ni mo no ni mo ni ko bëgg xaliss na non niveau ma niveau tambo né aha rek ma ngi suivre tam nga di leg dem set nit ma rek way dem jox ma ay wéccat way dé wéccat waaw taw rek bay sa yoy non bay la yoy ok légui di dem bari li ma gis ni Abdoul Mahi doyugul dé non antay ñatt ñu say mu ngi dugul dé par jour lay def manam fajar gi dama yew matina lu suma ndéké dem sal ngon gi diñ ya xam nga lool 3 séances la non non ben séances séances moy kuy kuy ah waaw séances trois séances gis na lay da nga tata fagay yi fagay jeex xalé yi ñoom ngi jeexal xalé yi man moom courant moomo mas ñoom moom ñëpp xam nañ ni courant moomo kon yow yaa daal lu melni ku daal waaw ma daal lu melni ma daal ki mo daal lu melni mo daal yow waaw so bi bu di yëngal adu ak fay jàmmal ta ma ko ko waaw so bi ak yeneen so yi sa fay jàmmal ta ma ko jàmmal ta ma sa fay jàmmal ta ma ko tan ko changé ta le bu di ko Yo, qui m'a donné mon immortal, vous êtes un. Il y a un souvenir. Il y a un souvenir. N'est-ce que vous avez dit que vous êtes un. Musique.